Moussa Seydi lu jëm ci jàngoroy coronavirus ak tolluwaayam fii ci Sénégal tey akuk moytu gu rëy la ca boole mu ne bu nu teel a ndamu dee ci xeex bi donte ay bés yi li nu seetlu mooy lim bi ci ñi jàngoro ji dugg mu ngi wàññiku naka noonu it ñi nga xamante ni ñoo cay wér seen ab lim di yokku ci la Soleil la ko xamle moom njiital kuréel ak fajkati coronavirus ci Sénégal mu ne jàngoro ji ju sew la joo xamante daa mën a naxee tëradi mën a soppi situation saa su ne ba tey ci yéene kaay bu an wàllu garab yi nga xamante nag moom la ñuy fajee ba fii maladie di hydroxychloroquine bi ak azithromycine professeur Seydi jàpp ne garab yu baax la yu wane njariñ te it ba fii nag du effet secondaire boo xamante ni seetlu nañ ko ci bu dërkiis bu jafee faj wuute xalaat géeg gis-gis ci biir fajkat yeeg boroom xam-xam yi nag mu ne loolee aayul lu jaadu sax la li bon rek mooy di bañ a waxee ak xulaay taala coronavirus gi nag jàpp bu baax presse bu Sénégal daanaka làggiloo ko ci wàllu koom-koom ndax ci le quotidien jàng nañ ca xayma gi ci li Covid 19 yàqal presse bi yépp ñeenti milliards ci ñetti weer jàngoro ji tax ñu fomb ndaje yu bari ba ci ndaje diine yenn yi taxit ñenn ñi njort ngir ndaje yeneen yi ñëw ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye ci Vox Populi lu ñeel màggalu Cheikhul Khadim gi moom ne du moom mooy ki organiser màggal ku tedd ki Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moom mooy ki ci jëli dogal te it mu ne xalifa bu tedd bi ak matuwaay yi nu war a yëpp ngir màggal gi waxtaane na ci ak ñoom état bi wàllu diine jëwriñ ji ne dafa sensible maanaam du ko jóg rek wax ca wala bëgg caa dogal ci gàttal ci le témoin Aly Ngouille Ndiaye ne màggaluk Touba gi mbiri murid yi la moom monsieur le ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye ci le quotidien wax nag ci mbiram maanaam élection yi ndax ay service am ñooy ñi koy organiser mbiri wotey gox-goxaan yi yéenekaay bi njort nag jëwriñ ji wax fi ëllëg waxi tuxal ndax ma nga ca naan ci boobu yéenekaay lépp ngi dépendre ci audit fichier bi ak fi ñu ci toll ci wàllu processus électoral gi dialogue bi nag ci wàllu politique ñuy waxtaanee loolu lépp observateur xëy ne naxee mbaay la ci président Macky Sall boole lu jëm ci wàllu statut ki war a jiite opposition bi nag waxtaan yi moom demul dikkul firndeel rek ci gis-gisu yéenekaay bi ñàkk wóolonte bi ci biir géew politique bi boobaak léegi las ne ak lu mën a xew ci poñ boobee di njiital opposition bi léegi ko ne majorité bi dañuy fare ak moom président Idrissa Seck la ñu taamu opposition bi ne déet société civile bi moom joxoñ ci pays nguur gi la tribune dellu si ci fësalaat nataalu Idrissa Seck baak président Sall keroog ca palais ba bu nuy lëngoo ngir xeex ak coronavirus ñaari kilifa yépp ku nekk say réew ju neex yéenekaay bi ne ndawi Macky Sall yi ca ndajeem dialogue politique bi Idrissa Seck la ñu woteel Seydou Gueye kenn ci ñoom ci wàllu dialogue politique boobe moom di ci xamle ne boobee pencoo jéego bu am solo la bu sukkandiku ci jën yite démocratie Sud Quotidien jàpp ne carte blanche la ñu jox majorité bi ci wàllu tànneef li ci kiy jiite opposition bu Sénégal waaye enquête patas bu tàng jër la ko jàppee bu nu bàyyee Macky Sall ndax ñu ne opposition beeg non aligné yi ñoom dañ ne duñu ca joxe dogal duñu ca yëy yàbbi majorité bi moom gis ne ki yegg si deuxième ci wotey président yowoon 2019 moo war a takk ndomboli professeur Babacar Diop njiital FDS moom lu ñeel boobeeb dialogue national ci Vox Populi foofu nag xëpp suuf ca cere ja mu ne ay caaxaani politique la wàllu xew-xewu jamono lu yéeme ci observateur dib daara juñ taxawaloon ndeke fii ci Ndakaar dina ëllëg danoo war a doon ñi jaayu waaye brigade des mœurs gàntal na seeni pexe boole soxna sa jiite woon joojee kër gu bon gone yam fa doon tàggat ak ñu jot a mokkal yëpp noonu seeni kiliyaan boole yóbbu police source a moom dikkaat ci coow la woon ca Touba Mbacké diggante soxna foofee di responsable Benno Bokk Yaakaar bu fa kalaame borom këram police ne da doon siif doomu jiit lem bu fukk ak ñeent ci at kese procureur bu Jurbel ñu ne jël na mbiri ci loxoom ca dossier bi yegge na ko commissariat bu Jannatu ngir ñu def enquête bi jur lu yéeme nag ne résultat xew ca Bambey libération xëy ñu ko di soxna suñ fanaan Awa Diouf bu rey doomam bu jigéen bu ëmboon ba juróom benn ci weer bi ko gendarme yi njëkkee déglu moom soxna si da doon wax ne du tayeef wari mbiri ji nekk rab ak yeneen la waaye ginnaaw si la nangu ne mooy ki rey doom ja Mariama Ndolli ginnaaw gàcce gum bëggoon teg mu ne njaboot gi ak ëmbam ndax mu ne ñaari weer ci ginnaaw lañu ko may borom kër mu sëyi nekk dafa nëbbaale ëmb ca du borom kër gi mooy bàyyi doom ji bi mu ko yëgee nag la tëral plan mu ne bàyyi ba gune ga ne ca wanag ba sëgg ca ndox may waaj a sangu mu doxe ko ginnaaw xoj ko ba mu sedd